daan nga man mu jox ma ko 3 fois 4e fois bi dama ko harcelé ni ko bu ma ko def parce que lii du ma ko def ma ne ko ñun sénégalais yi lii du sunu mbir man bokk mu ne ma mais gis naa ñeneen di ko def ay sénégalais ma ne ko ñooñu ñoo koy def mais man defuma ko après ci la ma joxee sama cër respecté ma parce que bu ma nekkoon complexe rek dinaa ko utiliser te par complexe laa koy defee waaw topp ci ginnaaw mais nag nit li nga doon ko dëggal sa bopp gëm sa bopp moom weesuwut nga doon li nga doon waaw bañ koo changé mais xeesal yeeg 2 pièces yeeg di nekk ci télé complexe bi TikTok yeeg lu ñu wax nga dem takkal nit di wax lu dul dëgg yooyu yëpp soxna si jaru ko li ko jar daal mooy boo nekkee seen biir kër tëdd bu liggéey jotee nga liggéey di sol lu jot di wàcc heure say waa kër di la gis di la teg ci code ngay nangu code yi yàlla xam na ni problème boo nangu ku la diriger rek doo sonn waaw donc boo nangu bu looloon ñu naa boo amul kilifa jinne di sa kilifa noonu la demee boo amul kilifa jinne doon sa kilifa dafa la ñuy jógee rek daal di dem fi nga xam ne mooy garage boo maraîcher bi lay yoon nag moom loxo daa ub gémmiñ te dankul ceeb waaw dégg nga mais yow dégg nga wolof de loxo daa ub gémmiñ te dankul ceeb mais loxo daa jommi mais loxo day jóg di def ay café di naan café di soccu yooyu nag daa jóg te dankul ceeb xanaa côté 2h30 la heure bu ne dafa tiit lu li ko daal di nemmeeku rek mooy benn policier bi nga xam ne ñoom ñoo waroon jubbanti réew mi jamono juñ toll nii moom daal di accusé viol ci benn xale boo xam ne mineur la 16 ans la am fan la ca boo maraîcher ca boo maraîcher parce que policier bi dañ ko dafa nekkoon en détachement nekkoon garde foofu noonu ci boo maraîcher da ngay faral di romb policier yi ci porte bi waaw léegi nag xale ba da doon liggéey ci benn restaurant foofu ndeysaan ci ni mu expliqué ne tantam daf ko daal di yónni pour mu fayee ko xaalis ba nga xam ne rek moom lañ ko yoral ci garage ndeysaan xam nga côté yooyu noonu lu mel ni boo maraîcher dafa doy waar ñi àdduna moo fay tase ñiy voyage yi ñiy ñëw ñi fay liggéeyee ñi fay jaay ñi fay toog ñi fay def lépp ñoo fa ne man nag damaa jàpp ni tey du si xale bi damaa jàpp ni tey ki ko yónni la wala mu nekk ay parents xale bu toll noonu da nga koy yóbbu mu jàngi effectivement parce que aussi tamit ci contexte de vacances ne école sax day doog a ubbi nag xale yëpp war a mën a dem jàngi jël seeni saak te it à l'âge de 16 ans man damaa gis ne bi école tëjee waroon nga koo xool feneen fu dul di ko yónni ci genre di ko yóbbu ci genre milieu yooyu voilà léegi moom bu école tëjoon tey mu xool fu muy defee ay cours de soir cours de vacances ba pare di ko wala mu yóbbu ko foo xamante ni daa vacances yi feneen mais tey yàkkamti woon na école tëj ba mu ñëw ni ko kaay jàppale ma ci liggéey bi kaay encaisseel ma tey xale boobu noonu tey kuy encaissé 1000 francs nga jox ko 2000 ni ko jëlal ñaar téeméeri bu subaa boo ko mayut ñaar téeméeri dina la ñaan te bu ñaan gi yàggee yow it di nga ko ñaan doon li mu doon xale tey am na ñoo xamante ni bañuñu xeebuñu xale am na ñoo xam ne sax loolu day nekk seen obsession en fait waaw parce que dañuy gis am na ñoo xam ne tiim xale moo leen gënal tiim seen morom waaw mais xam nga yooyu tamit danger la ci réew mi ba pare tey lu nu war a mën a moytu la tey bu yow jubbantikatu réew jubbantikatu population jubbantikatu ñi nga xam ne ñooy civil yi yow boo defee loolu tey ñun ñi nga xam ne ñooy civil yi fu nu jëm voilà léegi nag loolu mooy li nga xam ne nag moo secoué la toile parce que buñu demee ba ñi nga xam ne ñoo war a assurer suñu protection buñ jaaxlee ci ñoom la ñu war a jëm waaw bu fekkee ñoom ñooy dem ba indi li nga xam ne nag moo jaaxal réew mi ana tey réew mi fan la tool léegi nag xam nga ñoom dañuy tege ci yoon léegi moom nan ko teg ci yoon bu fekkee moom la waaw nan ko teg ci yoon parce que aussi moom policier wu ba ko police Pikine déglu wala mu indi rek teg ko ci kaw table bi mooy moom tëddeewul xale bi la mu gis rek mooy xale bi ci jëm boppam daa am keneen kam doon sekkal ci benn ginnaaw camion foofu ci garage bi xaw ma bus daal waaw noonee la daal di jël téléphone am nag yóbbu ko ci poste bi xale bi topp ko léegi ba mu demee la daal di wax ne moom policier bi moom moo ko violé ci li policier bi wax léegi xam nga moom nu mu waroon def moom policier bi dafa waroon a jàpp ki ko doon violé ki mu nim daa am ki ko doon violé kooku la waroon a jàpp bu jàppee kooku jàpp xale bi jël téléphone xale bi ñoom ñett ñëpp ñu ñëw dinañ am preuve ni kii moo ko doon def lii te li tax sax cas bi gën a danse moom ba mu defee jëf ju ni mel bu dee moo ko def ndax ba affaire bi commencé parce que mi ngi amoon le vendredi xaw ma samedi après ba mu ñëwee nag ñëpp daal di yëg information bi ni mel kenn gisatu ko ci poste ba dafa daal di raar moom waaw parce que tey am na luy ñuul ci soow mi li ñuul ci soow mi nag mooy tey dafa ëpp bu fekkee moom la dafa ëpp xale bi waaw dafa ëpp xel xale bi tey mais bu fekkoon man maay waa ji nga xam ne maay doxal yoon man maay policier bi tey su fekkee dama fekke loolu xale bu jigéen bi dama koy jàpp protéger ko ki ko doon def ma jàpp ko ci yoon yóbbu ko ni ko kaay yow kat yaa doon def lii
preuve yaa ngi nii woo xale bi ni ko kii moo la doon def lii waaye moom moo jël téléphone xale bi yóbbu ko ci poste bi kii xale bi topp ko mais yooyu yëpp nag li ko gën mooy tey seeni yaay moo tax xale da nga koy yar. parce que laay tamit da ngay gis yenn phénomène yoo xam ne dafa récurrent ci société bi parce que da ngay gis benn xale bu ndaw yaayam nekk ci ginnaawam di ko sponsoriser di ko pousse ci nit ñi. waaw di ko pousse ci góor bu sa tonton bi ñëwee tey nga ne demal ñaan sa tonton diw 1000 francs demal ñaan sa tonton diw di ko pousse ci nit ñi. waaw mais la rek yow yaay yow ci sa jëm bopp yaa koy pousse ci danger bi nga xam ne yow. moom xale bi gisu ko. waaw léeg-léeg te xam nga côté yu mel noonu lu ci mel ni apprenti chauffeur yeeg yooyu ñoom dañoo mën yooyu noonu tey dañuy am xaalis macha allah mais nag tey bu sa doom toogee ay nit toog ay mag toog nga sa doom yaroo ko mu ni la yaay may ma 5000 damaa bëgg a jënd lii tey kenn mën naa toog wiiri ni ko kaay ma may la junni nga may ma ñu mayante tey xale dañ koy yar ci wàllu muy xaalis ci wàllu dox ci wàllu waxin xale dañ ko war a yar ci lu bari nga xamante ne ni tey bu waxee rek ñu ne kii kat dañ koo yar wala xale da ngay def ci moom kersa moom kersa mais tey xale boo xamante ne nii tey yow dafa rëy dafa wow bët. waaw léegi danoo wow bët tey wow bët gi nu wow bët nag moo leen di permettre yii yëpp di leen dal mais wow bët yooyu yëpp dañuy ñëw ci seeni parents ñi nga xamante ni ñoo war a jël ci ñoom temps parce que démb rek doon naa ci wax xale da nga koy yar jël ci moom temps maanaam jël sa jikko ju baax def ko ci moom jël sa kersa def ko ci moom jël sa complexe def ko ci moom. waaye man li ma jàng foofu mooy xale yi ci jëm boppam. man maa jàpp ni sa yaay yar na sa papa yar na parce que ku jur doom ñaanoo yàlla di ko teg ci yoon boo xam ne neexu la. dëgg la parce que amaana yow bu ñu la fa tegoon doo màgg ba tool yenn tool yi. wallaay dëgg la. kon nag bu demee ba yenn yi am yow xale bi ci sa jëmu bopp parce que 16 ans ci jamono juñ toll ni sax doonatoo xale. xale 16 ans yi rek ñoo fi ëpp mag ñi xel. ñoo fi toj ba mu nooy xam nga la waaw. léegi en personne yow boo demee ba âge bi nga toll nii nga ni yow yaa ngi xale nga jàppee sa bopp am na yoon yoo xam ne du rus parce que tey man su ma la rusee laay. waaw su ma nee laay laa rus ba du ma def lii boo fa jógee dama koy def parce que yow laa rusoo. mën nga rusoo bu dee dama koo jombale sama bopp. voilà boo fa nekkee ak boo fa nekk du ma ko def parce que loolu lañ ma yaree valeur boobu la ñu inculqué ci man kon yooyee nag dama koy daal di dundee ba ëllëg bu ma amee njaboot daal di jël loolu def ko ci wallaay dëgg la ñu ne kii maama ma ko yar waaye moo yar ay doomam xam nga loolu daa neex mais subaana ma ñu ne kii de cim fuñ la tuddee rek ne cim loolu nit bu ko dawul xaw ma leneen looy daw mais loolu yëpp damay jàpp ni tey sa doom bu xale boo xamante ni amagul 19 ans wala amagul 18 ans wala boo amee 17 ans ci lay yem nga jël téléphone buy jar 100 000 jox ko mu mel ni iPhone ak yooyu ji ci dem tey muy joxe ay numéro ñu koy woo ku ci nekk ki koy woo ñi muy jox numéro yëpp bokkuñu xel tey am na koo xam ne mën na koo woo di ko defal di ko xelal lu baax mais am na ñoo xam ni la majeure partie ñu ci bëri dañ koy woo di ko jéem a doxaan di ko jéem a tëgg wëndeel di ko jéem a invité ci ay resto yooyu nag bu demee ba wëlbati ba nekk ci xel mi lu bëri. te xale yi léegi dañoo mel ne dañoo xiif. waaw non xam nga. parce que képp ku ñu ci jënd reer lañ lay jëndee da ngay imaginer benn guddi 19h nga romb sama kër. ñoom góor ñi en fait sax ñoo la koy njëkk dañ lay dab fii tey doo bëgg mën naa laa jënd reer danaa mën na yow sa jëbi dañ cee bind G5. voilà parce que. li may wax ni dama cee xam dara. banaas la si réew mi. wallaay dëgg la boo leen yóbbee resto rek moom jeex na. waaw parce que nekkul ni du ñoom pour ñoom suba duñu xiif. li leen di jox suba bu nu tëddee bu nu nelawee bu nu yeewoo xiifaat te dañuy ndekki mais problème bi mooy loolu yëpp boo gisee mooy manque liñ leen yarul la xale boo ko yarul rek lu ne mën na koy arrivé ba pare xale yow mi nga xam ne yaay waajuram yow nga xiif sax jox leen ñu lekk mooy gën. moo gën nga leen di xiif loo parce que bu ñu xiifee rek man des fois damay génn di ñibbi wala su may kii damay gis ay xale yu jigéen yoo xam ne yàlla mi nu tiim xam na ni ni ñuy mel maara deytaali dañuy jekk lool mais dañuy taxaw ci mbedd yi di la ñaan ay 100 francs ay 200. wala pour information li am na benn adage bi wax rek la plus belle fille du monde ne peut donner que ce qu'elle a. dégg nga loolu jigéen lu mu mënti rafet ci àdduna mënul joxe lu mu amut. billaay wallaay. même boo rafetee rafet ba ñëpp di la joxoñ te dignité bi nekk ci yow dañ. billaay fu la romb nit romb nga ñàkkal sa bopp fayda may ma 100 francs envoyé ma connexion ak statut yi nga xam ne dañ koy statut. waaw yooyu rek bind sa soxla ci statut nit bëgg la koo fajal ci noonee rek. yow bëgg la ci woo tey nit parce que xam nga ne lii nga soxla. su ma bindoon sama statut bi ne connexion bu 2000 laa bëgg tey nga bëggoon dara si man bu ma bëggee soxla bi faju boo ma woowee maanaam dama lay jox connexion bu junni dama lay connexion bu 2000 bi dama koy doubler def ko bu 5000 ba pare balaa ma koy def nag dama lay proposer man li ma bëgg parce que ñëpp yow ñi nga jox sa numéro ñëpp yemuñu ñi am na ñoo xam ne ñu ngi lay bàyyi xel mais xamuñu fu nu mën a jaar wala tey buñ la mayee 2000 boo bindaatee wala envoyé waat ma ñu mayaat la di la may léegi nag après fur et à mesure day nekk loo xamante ne nii tey
ci moom rek ngay jokk léegi nag ni mu lay mayee noonu bu yàggee yow it di nga ko may dara di nga ko ñamal parce que tamit affaire yi dafa doy waar te jigéen ñi léegi xale yi léegi da doy waar da ngay gis ñuy def ay direct xale yu ndaw yoo xam ne ñoom 15 ans 16 ans di def ay direct ay magum jëm di commenter di ñàkk fayda naan ko lii man est-ce que xam nga ni man xaw ma nu ñuy directé direct nii muy yéen man direct ma ko man direct benn direct laay def muy direct Facebook te direct boobu noonu su ma koy def ci liggéey laa koy def comme ñu am benn job nii may def direct mais ay direct Instagram direct kii TikTok ak yooyu man xaw ma ko man mënuma sax def kii luñ koy si waxee kii challenge yooyu ni gars yi di def man yàlla xam na ni xaw ma ko man ngaaka laa man moom ngaaka laa ngaaka nga def sa bopp baax na ko nangul nañ la ni yow ngaaka laa de feneen fu ñuy dem rek muy tendance bi nga xam ne tamit dafa jug lool ci réseau social bi nga xam ne rek moo di TikTok waaw muy xale jigéen yi nga xam ne am yaram belli jongoma jaral na leen lu ne waaw façon produit bu dul produit jinne dinañ ko utiliser ngir rek wane seen taar yokk seeni taat ay ween ñu jégal ma rek ci kàddu gi waaye non waxal non da ngay li nga wax noonu dëgg la gis moo man maman mi posé mu lu dul 45 kilos 2 semaines laa la may su ma génnee tey su ma utiliser produit bi damay mel nu ma neex bu ma la romboon doo ma xàmmee dëgg la te xale yi léegi dañoo jël loolu def ko léegi nag xam nga tey loolu noonu ñuy utiliser di ko def tey ñoom ñu ngi koy def mais taxul tamit ni nu mel ni leen yàlla bindee ñu weesu ko parce que loolu noonu ñuy def ci seeni yaram pour mel nenn ni yow ku la xool dina xam ni lii yaa ko def sa yaram yàlla bindeewu la nii waaw mais yàlla mi la bind nag doo ko bàyyi moom mi la yattam yàlla mi nga xam daa jël temps yett la yattam bu baax bu ko neex waaw bu ko neex yow léegi doo tee sa yett googu yow ma ni ma yàlla bindee neexuma dama c'est que moomu belli bi moomu jongo ma bi ak sama morom mel na ni dinaa ko mel est-ce que du loolu tamit mooy évoluer boo tax ma ni la danoo complexe man ni ma mel dama koy mel ni ma bëggut a mel maanaam ni ma melul meluma ko li ma am naa ko li ma amul amuma ko parce que yàlla mooy joxe te it yàlla mooy xañee man lii la ma yàlla jox naa tee li ma yàlla jox su ko defee sax nag ak xeeb sa bopp moom ci yëpp yàlla la waaw léegi nag ñoom tey ji li may wax ni complexe bi ak belli bi te yow loo fi belli lu kee belliwul belli yéen a yam li ngeen yor li ku góor ki di gis ci yow ba lay gis ci kee parce que jigéen ngeen tey boo say jee li kee di def rek moom ngay def benn la affaire yi moom benn la waaw affaire yi moom benn la ne se discute pas parce que est-ce que nekkul tamit ci góor yi parce que am na yenn genre góor yoo xam ne ñoom ñooy am seen choix mën naa génn ak yow 6 ans maa yow ñu nekk ci relation ci phénomène bi nga ma fekk noonu nga ma gisee noonu nga ma bëggee waaw mais au fur et à mesure nga gis keneen koo xam ne moo ma gën a évoluer waaw yow jongo ma nag doon 4G waaw léegi bu génnee nga topp ko man su ma toppee sama bëggeel ci yow amaana damay dem roy kooku ngir def sa bànneex waaw xam nga tey bu ñu xoolee ay 4G ak 5G tey ay 2 giga la woon 3 giga 5 giga léegi dañuy dem ba ay 10 giga adduna mooy doxee noonu tey jii nii chaque jour ñi def affaire yi nga xamante ni dañuy bëgg taaru jigéen waaw day bari léegi nag comme tey dañ fi doon def ay maquillage affaire yi léegi ñu ne make-up léegi dañuy tatouage yi seen yéen yi mu nga xam day ñuul waaw léegi waaw tey yow xam nga nii nga toll nii macha allah yàlla na la yàlla defal jàmm boo demoon rek daal di def seen affaire yooyu noonu rek nii nga mel nii macha allah baax na mais imaginel tey nga bëgg a nekk nit koo xamante ni fii ak ñetti fan nga bëgg a toll nu la neex am na ñoo xam ne dañuy dugg ci ay kii ñuy raxas seen der bi waaw yokku say tuñ yokku say ween yokku say ans léegi nag yow yooyu nga yokku yëpp da ngay dem ba benn moom sax la plupart ñi nga xam ne ñooy jaay produit yi nga xam ne dañ naan la boo ko naanee ni ngay toll xaj bi yëpp dañoo dem fay def chirurgie bu ñëwee nag yow ci seen apparence ngay voilà yow nii nga mel léegi man nii laa bëgg a mel complexe ñëw na ba pare gaañ sa bopp ñëw na xeeb sa bopp ñëw na ba pare maanaam yëpp yàlla ñëw na ndax yàllaa la sàkk nga ni déedéet yàlla sàkk ni ma sàkkee nii ni ma bindee non nii neexuma dama koy changé yàlla ngay tendance foofu moom yàlla ngay tendance parce que yàlla daf ne la lii laa la def yow nga ne nii du ma ko mel nii laay mel te yow li bi la yàlla di sàkk yëgoo ko yàlla bi mu lay indi fii xamoo ni woon sax di nga fi ñëw léegi nag egg nga ba ci étape boo xamante ni tey ni tubaab bi jay na la ba nga jayee ko léegi nga ne nag yàlla yow dama laa bàyyi fee parce que yaa ma sàkk nag waaye garaawul waaye nii laay mel yow te ñuul ko waa léegi xam nga ñuul ko loolu te alxuraan daa ñuul kaa bëgg a ñuul maam Cheikh Rafal ñuul yow nii nga mel boo naree xeesal yàlla na nga yàlla yàlla bul xeesal baax na nii mais nag yooyu yëpp complexe la rek soxna si àdduna moom ni nga mel ko li nga am nga ko loo amul amoo ko tey bul soxoree nit wala bul toppandoo nit ba gaañ sa bopp ñiy changé seen der yi
ñi ba pare ñi tatouage seen yaram yi aussi tey yooyu yëpp tubaab bi moo lay convaincre rek di la nax. parce que sax na li tax moo indi thème boobu noonu dañoo gis benn interview boo xam ne da doon daw ci kii bi benn xale bu jigéen boo xam ne dafa doon waaj mariage am ci la daal di jëlee yenn benn sirop boo xam ne sirop bi sax nekkul sirop pharmaceutique parce que bu dee pharmacie la boo ko waree naan ñoom dañ la koy wax boo ko warta naan aussi dañ la koy tere sirop bi mun am la jógee te dafa sucré xale bu jigéen bi moom intérieurement dafa jabetoon te waay ndaw Samba léegi temps bi muy waaj mariage bi ak loolu ci lay naan sirop bi diabète bi évolué ba mu demee hôpital aussi xooluñu ndax affaire yooyu ñu piquer ko bi ñu ko def suukar si yeeg mu jaaree fa loolu lépp nekk ay conséquences yoo xam ne aussi mi ngi am ci biir te xale yi xamuñu ko waaw xam nga tey nit tey mën ngay def loo xamante ni doo xam conséquences yi lu ci mel ni sànq dalu la rek yow waaw lépp baax li ci mel ni tey ñi am na ñoo xam ne tey doo yi ñuy naan pour développer am yaram tey sa xol bi ni muy war a doxee tey nii di nga toll noo xam ne sa xol du ko doxee waaw léegi nag tey yow boo defee benn affaire rek mën nga am fatt kii mais yooyu yëpp ñuy def ni nga mel naturel da koo gën naturel moom da koo gën naturel sax dañuy wax ni la lekk sax daa war a naturel waxuma laak nag li ngay dugal ci sa biir yaram pour belli gis nga belli boo dof-dofluwul dina la gaañ am na ñoo xam ne chaque jour dañuy maquiller dañuy dem ba seen kanam yi day xooñ ñii seen kanam yi di caakiri ñii seen kanam yi di cere yooyu yëpp ay maquillé diw produit yi nga xamante ne ni man gis naa xale bu ndaw boo xam ne daa cere xale bu tuuti parce que dafa tàmm diw voilà mélanger ay diw yow ni nga mel ko boo ñuulee ñuul nga boo xeesee xees nga loolu aussi est-ce que du ci àndandoo influence bi may ànd ak yow tey nga xees be ci biir li foo romb ñu lay xool gis nga belli boobu noonu mooy rey ñëpp ñu bëri moo leen di rey xoolal Olof Njaay def ni xees ñuul ñaaw rafet buur bee ko def mu ne ñuul ñaaw rafet ba tey tamit buur bee ko def mu ne buur yàlla day feeñal lëndëm ci leer waaye tamit day feeñal leer ci lëndëm loolu yëpp yàlla moo ko def ni noo mel yàlla la mais nag ñoom danoo xeeb yàlla léegi Sénégal léegi danoo xeeb yàlla ku ci nekk rek yow def nga sa bopp nga xam ne yow boo yaakaaroon ku ci nekk rek yaa ngi yaakaar ne yow yaa war a bind sa bopp voilà léegi nag naan rek sama produit boo ko utilisé nu la neex ngay mel waaw nu la neex tey yow yàlla mi la bind nag fàtte nañ ko léegi nag ñoom yàlla moom it di def li ko neex te yàlla ba moom daa ak a maandu yàlla daa toog place am moom léegi moom xam nga nu muy def léegi ci terrain bi lay dugg yàlla léegi ci terrain bi lay dugg boo defee waaw ngeen di jouer boo defee mu def day taakal glissé waaw parce que léegi da ngay ñëw yàlla sàkk la nga bëgg a changer sa melon waaw léegi nag xam nga tey ñun sénégalais yi tey ñun mën nanoo xam ni yàlla lii la digle mais ñi koy def ak ñi koy keree ñoom xalaatuñ sax yàlla xalaatuñ yonente bi muy tubaab yeeg ñooñu xalaatuñ ko ñoom xalaatuñ sax yàlla mais ñun danoo am dëkk boo xamante ni danoo am ay kilifa dafa dem rek ba mel ne li nga xam ne mooy di suñu gëm-gëm ci yàlla dafa wàññeeku léegi nag tey ba pare man damay wax ni chaque jour nit ñi di waaraate nit ñi ñu ngi waaraate ci côté bu nekk ñi nga xam ne jàng nañ ñu ngi waaraate télé yi boo ci duggee amul télé bu amul émission waaraate télé bu amul émission boo xamante ni mi ngi xelal nit ñi ci benn affaire mais nit ñi duñ ko dégg nit ñi léegi lu leen waar moo yombatul léegi nag nit dala daan waar nga waaru tiit delloo sa bopp ci yàlla jamono juñ toll nii est-ce que lu waar jeunes yi moo yombul en fait léegi nag ñoom li leen waar yombul mais yàlla moom mu ngi leen di waaru boppam yàlla de ay waaram moom dañ ko gis par force yàlla mooy jékki-jékki léegi padd la loolu am na waaw bu ñu jógee ci parti boobu dañuy puus ba ci ki nga xam ne rek moo di Mbathio Ndiaye